gis ngeen taasu boobu xawma ko ci yàq sa suqusu ngalam di nga riiti butale gis nga taasu boobu périnée lañ ko waroon taasul ndax plancher pelvien turam dëgg ñu gën koo xam ci périnée muscle la suux dañ koy dundal yaakaar naa muscle koy suux de ni dégg olof wax leen ma boo leen xoolee ni mu guddee parce que moom mu ngi nekk ci suufu naq bi ca suufa suuf fa la tàmbalee yax boobu ci suufam ba ci daanaka yaxundung tuuru ko ci ginnaaw li tax may évoquer guddaayam pour wan leen ñii langaamu yëpp ci kawam ndax bu tutu njurukaay day langaamu ci kawam vessie fi saw yi di nekk day langaamu ci kawam rectum fii ginnaaw kër yi di nekk day langaamu ci kawam donc ñoom ñett ñëpp dañuy wéeru ci kaw périnée boobu te moom mu am jom lool nangoo liggéey puusul paasul onkul jàmbatul kon nag dañ ko war delloo njukkal. waaye booy yow yi fi dajale yëpp wax ko lan la. ndax bu dee ñun par exemple jigéen tantôt ñu am yaram tantôt ñu jeex. danga koy mën nag ay feem la waa. loolu yëpp moom daf koy yëg saa yoo yëkkatee lu diis am na lum ciy yëg nga tëchale xaqataay sëqat lépp sax am na lum ciy yëg ëmb nag ñëw nga ëmb juróom-ñeenti weer ak ëmb ni muy diisee utérus bi yokk volume pour mën a ci parce que xale baa nekk ca biir loolu yëpp ñu ne la bokk na ci ñi mu wéeru donc loolu yëpp te moom muy muscle war a dund ñu mar di ko dooleel à chaque fois donc looloo tax ñuy leen di rappeler ngeen di dem defi seen séance de rééducation périnéale ndax kat jëlal sa njoowaan rek nga takku ko fii pour yow nga jékki-jékki benn ngay te ñëw toog ci fekk yow yaa nga sax jékki-jékki beneen Nabou Camara ñëw toog ci jékki-jékki beneen Jéena ñëw toog ci ñoom ñëpp doon ay diryanke boo dëgëralul njoowaan bi yéen ñeent ñëpp ci suuf ngeen jëm moom it muy périnée boo ko dëgëralul looloo tax ngelawal di la yomb maa ko jekk kanam ak ginnaaw da ngay gis na ngay ngelawal njàpp moom dootoo ko yore parce que la mu doon liggéey war a retenir doo tëyee yooyu di ñëw nga war koo mën a naj war a saf saw naj ko ba yegg fu nga jëm wala saf dem kii bañ a ñambale naj ko day fekk périnée bi am doole bu amul doole rek loolu yëpp daf lay jafe loolooy tax foo toll rek boo moytul moom voilà beneen bi mooy ba ci wàllum sëy parfois nga am impression que ne da nga yaatu dem jëndi ay astuces yu dul jeex alors que rééducation donc nga war a def keneen ku la wax leen nax na la à part peut-être feebar boo xam ne médecin mën na la koo diagnostiquer mais en temps normal lu dul rééducation du la ci génne muy nga am impression yaatu wala sax ngay sëy muy metti buñ leen ko waxee nag non dafa cher bëgg nañ ko waaye dafa cher te nag kuñ ci waxoon ligaloon léegi ngénte nga dem jënd yére bu bees dàll bu bees cheveux bu bees wala col bu bees sans compter les bijoux te loolu boo ko xayma dina ëpp 25 000 dina ëpp 15 000 te séance yi c'est entre 15 000 et 25 000 la plupart du temps sinon moins. entre defar sa njoowaan ba mu dëgër delloo ko njukkal ak sañ-say yéenay tànn yéenay seet en tout cas daal ku ëmb 9 mois ba wasin am koo xamante ne mu nga fa rek di muñ utérus bi wéeru ci kawam boo amee doom nag war nga ko mën a delloo njukkal wax dëgg yàlla dem may ko ay séance de rééducation périnéale dooleel ko du nag pour jigéen ñi nga xam ne dañoo am doom ba pare à toutes les étapes de la vie ba ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci ménopause ku ci ñam rééducation périnéale dootoo ko bàyyi parce que daf leen di dimbale bu baax kon nag sama gaay man nee naa leen yéen rek laay topp waxtaan baa ngi noonu yéene choisir yaa ngeen jëf